Bienvenue, vous nous écoutez sur le www.radioalfayda.net. Alfayda, c'est la référence. mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu yéen ñi safoo di ànd ak Alfayda FM kaddu gi di bàyyi ko ci mobile Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye dal leen ak jàmm ma jukkil leen li gën a fës ci bopp xibaar yi nit gi barki démb nag ci guddi jàpp démb ci suba si la marché Ocass bu Touba daal di tàkk lakk ba lu toll ci fanweeri cantine ak ñett ñoom ñoo fa daal di tàkk ak ay table koppar gu bëri daal di cay dem ndax nag ñi nga xam te ñoom ñooy commerçant yi dañoo duyoon seen i ay cantine ba mu fees ngir waajal li nga xam ne moom mooy tabaski bi ba tax na lakk googule daal di yegg si ñu ngay daal di xamle ne la ñu daal di njott ne daal moo ko daal di lakk mooy xeme ak eau de javel ba nga xam ne mu nga woon foofulee ca marché ba daañ ca dikk ci biir xibaar yi tabaski 2025 doon wàccaayu borom kër yi xar yi ba tax na itamit nag kilifa yi nga xamante ne bii ñoom ñoo daal di ŋànk lu jëm ci wàllub xar yi fii nii ci diwaan bi daal di nañ cee xamle ne xar yi jamono ji daal di nañuy wàcc te bari nañu lool te njëg gi nga xamante ne moom la ñu koy jaayee doonul lu seer ba tax na jamono ji nag la ñu koy daal di sàkku di ko ñaaxit askan wi mooy ñu moytu garab yi ak pikiir yi nga xamante ne bi dañu koy pikiir xar yi ndax li des nag ci tabaski bi ay fan rek la kon duñ ko mën a jëfandikoo daañ ca dikk ci biir xibaar yi ca beneen wet wa naka mbirum sàccum jur doon lu soxal lool naka ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci dara li ndax ñàkkum kaaraange gi nga xamante ne bi dañu ko cay daal di nemmeeku seenub sàkkuteef nag gannaaw ba ñu leen utalee kaaraange mooy dakkal yi tamit ñi nga xamante ne bi ñoo di dawalkatu moto jakarta yi ñu bañ di dugg ci biir dara li daañ ca dikk ci biir xibaar yi ñàkkum ndox bu targo askan wi di dund fii ci diwaan bu Kaolack daal dinay jéggi dayo lool ba tax na ñi nga xamante ne bii ñoom ñooy mbootaay way jëfandikoo yi ñu nga cay daal di àddu di sàkku ci kilifa yi ngir ñu wax ci lu jëm ci wàllum ñàkkum ndox gi ndax askan wi sonn nañu ci daañ ca dikk ci biir xibaar yi buñ ca noppee dañ ca taftal xibaar bi ci réew Alioune Badara Diop tàggat yaram ak Serigne Moussa Kane ndar keppale ko li ci yéene kaay ak Seydina Omar Cissé mbokk yi le bokk ci li fi nar a ruusee ci ay xibaar ngeen taaxi du tuuti ma dugg ak yéen ci yaatal week faram fàcce bi gannaaw bàkk bi lay doon. xibaar yi ak Mariama Ba. bàkk ba jib naa ba noppi Alfayda FM kaddu gi di bàyyeekoo ci dëkk bu sell bii di Medina Baye juróom-ñeent fukk yu toftal la benn ngeen koy teewloo ci diwaan bu Kaolack nangaan Sénégal ak li ko wër tey naka di altine ñaari fan ci weeru juin atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom njàppalu ko du sekk keneme lañu seen ci machine bi na ma ko junjee woon ca bopp ba noonu lay duggee ci atal week faram fàcce bi lakk naka am ca marché Ocass Touba ay cantine yu bëri daal di fay lakk tàkk ba jeex ak ay table alal ju bëri tamit nag daal di cay ñàkk mun rakk gi nag mu ngi am ni ngi barki démb ci guddi jàpp démb ci suba geek Mamadou Moustapha Mbaye guddi samedi jàpp dibéer ci dëkk bu sell bi Touba ca marché Ocass am lakk amoon fa ay cantine yu bëree bëri daal di tàkk ba jeex rawati ay ñu nga xam ni danoon laloon seeni marchandise foofee sapeur pompier ñëw waaye amoon ay jafe-jafe ngir mën a dugg gars yi de xam naa du neex a xayma waaye li nu jot a xamagun fanweeri cantine ak ñeent daal lakk nañ ci yoo xamante ni wax dëgg yàlla ay bagage la defoon lépp nga xam ne surtout tabaski gi nga xam ne dañoo jëndoon seeni bagage ba yaakaar tabaski gi am na ay taabal yi ëpp cantine yi waaye taabal yi moom mënoo xam ñaata taabal la seeni borom ay ñëw rek présenté wu ñu xam ne kii ak kii waaye li fi lakk ci cantine yi nga xam ne jot nañ koo xam daal man ak sëñ Xaadim mi nga xamante ni yàlla dogal na Xaadim kan mi nga xam ne moom tam dafay amoon place am bi ñu ko compté daal fanweer ak ñeent daal lañ ci jotoo commune waaye nag lakk yi tamit wax dëgg yàlla tey moom bu ñu tooñ Senel ak bu ñu tooñ kenn dara wóoru ci nag ci xayma ci li ma dégg rek nit ñi wax ko ñi fi nekkoon ñi nga xamante ne wàccaguñ woon dañoo jort ne xeme bi ak eau de javel bi lañ gën a ragal ne lu ko mën a taal ca la bokk jamono ji ñu wax ak yéen ñi nga xam ne ñooy commerçant yi jaaxle nañu lool ndax koppar yi nga xam ne leboon nañ ko ci leen ko dugal doon waaj tabaski bi lépp dem na mu mel ni kon marché Ocass moom jot na sëkk kilifa yi jël ci ay matuwaay ba lakk yi ñu fay nemmeeku dootuñ ko fa gis Mamadou Moustapha Mbaye Touba Alfayda FM. dañuy woy dem ca beneenub xibaar tabaski 2025 nag doon jubluwaayu askan wi rawatina borom kër yi ci utub xar limba daal dinay jukkeeku xar am na nag ci diwaan bu Kaolack mu doon mbir moo xamante ne bii kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk lu jëm ci wàllub jur gi ñoom ñoo ko daal di xamle ak Cheikh Tidiane Diagne. xel yeeg xalaat yi jamono ji ci ñu ëpp ci borom kër yi fii ci réewum Sénégal mu ngi jëm ci wàllug xar ngir amal feetu tabaski bu atum 2025 fii ci capitalu Saloum diwaanu Kaolack nag mën nañ ne xar am na bu baax a baax bu ñu sukkandekoo ci kaddu directeur de l'élevage bu diwaan bu Kaolack docteur Khady Ndiaye mu ngi ñuy dikkal ci limu xar yi nga xamante ne jamono ji ñoo nekk ci biir région bi. pour région de Kaolack objectif yi ñu fixé woon ci CRD bi 50 000 la woon ñun fi mu nekk nii suñu marché bi approvisionné woon na de 55 749 sujets importation bi dugal na 14 765 ñu jógee d'origine diverse muy Mali Mauritanie ak Burkina
mais exporté nañu vers la Gambie ak les autres localités à l'intérieur du Sénégal 4525 sujets. Donc foofu la marché bi tollu à une semaine. bu ñu ko méngalee ak objectif bi nga xamante ne moom la ñu amoon ngir kenn ku nekk ci borom kër yi daal di gàddu sa buum mat sab xar jëmale ko sa kër weesu na ko ci lim li nag moo tax muy xamle ne xar dina yomb ci njëkk yi nga xamante ne sénégalais yi noonu la ñu ko bëggee. mën nañ ne bëri na mën nañ ne daal ñun objectif yi ñu fixé woon ci CRD bi pour région bi atteindre nañ ko pour le moment fi mu nekk ni bu ñu doon xool Kaolack li mu soxla ci xar atteindre nañ ko te pourtant des na semaine te xar yaa ngi continuer ñëw donc pour wax que Kaolack am na xar. boo demee ci barabu jaaykatu xar yi nag jamono ji lépp loo xamante ne matuwaay la te ñu waxoon ko ci ndege yi ñu seqoon ak kilifa yi docteur Khady Ndiaye directeur de l'élevage nee na def nañu ko ba mu mat sëkk. matuwaay yi ñu jëloon yëpp ci CRD bi matal nañ ko muy accompagner Sénélec ak Sen'Eau ñi ngi ci point de vente yi FDS yi force de l'ordre yi ñoom ñi ngi ci aussi foofu kii boo demee kaw gendarmerie nga fay fekk fii ci biir commune bi yaa ngi fiy gis waa police donc ñoom ñëpp ñi ngi sécuriser même boo demee ci localité yi ci biir ay Ndimba Njaay yéen waa Guna fi ma nekkoon démb dama fa fekk gendarme yi ci marché. njaayam xar mi nag jamono ji yemul rek fi nga xamante ne moom moo di ki dara lii waaye mbedd yi nga xamante ne ñoo nekk ci capitalu Saloum tamit foo seen sa gët di nga gis ñi nga xamante ne dañuy yar xar ñu takk fa li nga xamante ne moom moo di seeni jur jamono ji tembe nag bu fekkente ne dëkk bi dëgër na lool comme ni ko borom kër yi di waxee ci wàll koom-koom jàpp nañu ne njëg yi dina yomb lool ci xar yi. docteur Khady Ndiaye moom mooy directeur régional élevage ci diwaan bu Kaolack mu nga ñuy daal di xamal nag lu jëm ci wàllub xar yi njëg gi sax nag cherul waaye itam lu jëm ci wàllub mala yi feebar yi nga xam ne dañu koy am ñoom amal nañu ca gëstu gu yaatu te am solo kàddoom ci waxukaay Cheikh Tidiane Diagne. non xar am na wax naa leen ko xar am na te loo am ci sa poos am xar fi mu nekk nii boo demee kawoon xar yi mi ngi varié de 75 000 à 700 000 donc am na pour ñëpp fourchette de prix moyenne bi daal mi ngi entre 125 000 150 000 170 000 200 000 moyenne xar yi loolu lay jar en général. pour feebar yi suñu agent yi ñu ngi wër marché yi di xool parce que mala bu feebar bu dugg ci marché bi di nga koy génne mais fi mu toll nii sax ñu ngi sant yàlla sant suñu borom di ko ñaan mu continue dajeeguñu ko mala bu feebar mais ci cadre surveillance bi ñu ngi koy def di xool ndax amul mala ak yooyu mais amaguñu benn feebar. luy digle yi pour ñu moytu. digle yi tabaski bi li ci des bëriwul fi mu nekk nii bu kenn joxati benn garab sa mala parce que garab boo ko jox mën na tax doo ko lewatal bu ñu ko jox tamit lu koy fërloo lekk bu koy fërloo surtout bu fekkee xar yi jóge fële nga xam ne xamoo lu ñu daan lekk xamoo seen habitude alimentaire de leen jox ngooñ nga xam ne képp xaar da koy lekk pour éviter jaare wala ay parce que changement alimentaire mën na am jaare bu ko defee day wàññi poids wu sa xar bi ba pare nag nañ moytandiku parce que jëfkatu ñaawteef yi ñu ngi ci dëkk bi parce que démb rek am na ku ñu jël ay malaam donc na gaay moytu bu baax ku ci jënd xar tamit nga sécuriser ko teg ko fu wóor waaw moytu balaa ñuy tas sa yaakaar. sàccum jur gi sàccum jur bi mi ngi fi moom laay wax bu may wax deefkatu ñaaw teef yi ñoom laay wax sàccum jur bi ñu ngi fi ba démb rek sàcc nañ ay jur fële ci kabatoo ki ba pare lewatal leen yóbbu dem jaayi. ci wàllub sax nag mbirub sàccub jur googule jamono ji nag ñu daal di koy nemmeeku mu bari lool ci diwaan bi ak jiyee ya nga xamante ne bii moo cay faral di ca am ba tax na nag ci biir dara lii fii ci diwaan bu Kaolack seenub sàkkutéef mooy kaaraange gu mot goo xamante ne bii war nañ ko faa mën a am kaddu El Hadji Aboubacar Bitté mi nga xam ne moom mooy président mbootaay bi xeex wàllub sàccub jur gi lañ ciy teewlu. sàcc yu bari barki démb si guddi 9h ba 11h maa ngi foofu ci daral bu kawoon waaye lañ fa fekk gum war nañoo def renfort ndax barkati démb am na ñu fa ñëw indi ay fetal ci naar yi wax nañu loolu jël nañ fa ay xar foofu nag woo naa commandant maa ngi koy nuyu jox ko kenn ci ñoom mooy commandant gendarmerie bu Kaolack mu wax ak ñoom ne leen incha allah danañ indi renfort pour ñu din leen ay sécurité waaye ci gàttal mooy lu fere ne sàcc gi sàcc yi déggaguñ ko gisaguñu ko amagul ndax ñi ci nekk mooy ñun amuñ moyen ki ñu joxul benn moyen joxuñ la benn sécurité te yëg nañ li xaw ci réew mi te ren li am dafa bari lool dem nañ ba ay moor da ci am bu yàggul ñëpp dégg nañ ko fa la ca Misra mooy Arafa mooy ki ñu rey ci biir këram maa ngi koy jaale ay mbokk muy Samba Diallo lan lañ jël si moom benn ab xar jël ba kanam jël xaram loolu ñu ngi koy ñaawlu fu ñaawlu mën a yem ndax rafetut ci nit ki nga fekk ko këram muy ndaw di liggéey defoo dara lu mooy faat ko jël alalam te loolu mën naa continuer lu tax muy continuer mooy ñi koy def lan moo leen di baloo pen bi amut
kenn appliqué ko ñi ci nekk gendarmerie nationale daju ju réew mi comité yi nga xam ne ñun moom lañ taxawal bëgg ñu lëkkaloo ak ñoom waxaguñ ci dara kon su boobaa sàcc yi ñoom am nañ ñoom seen programme bopp te lu leen di taxawloo gisaguñu ko ba léegi waaw maanaam li tax muy am jeexital mooy ki jël xaalis ci banque wala mu jël xaalis bitim réew ñëw gis ay tolof yoo xamante ne gisul dara lu tax mu wàññeeku bu yàggee day taxaw te ñun amaguñ lu ñu mën a dundalee suñu réew ci xar wala ci bëy wala ci nag amagul fokk ñu jëggaani réew yi nga xamante ne ñoo bokk ak ñoom benn coalition mooy Mali wala Mauritanie wala Niger wala ba Burkina kon ñooñu suñ ñëwee di ay étranger war nañ leen lay accueillir war nañ leen lay dalal ba duñ tiit naar bi ma waxat daf ne ma fokk ñu woo suñu ambassade bu Mauritanie ma ne ko non jarul loolu dañ ko réglé ndax yooyu dafay indi ay mbir waaye xam nga li tax ñu wax loolu mooy nee na ñoom fetal lañ leen indil tiire foofu ndax boo demee ci kawoon dafa am parti boo xam dugguñ ci biir daral bi ñoom ca gannaaw lañ nekk foofu ndend fooy la ci lu jëm sax nag ci mbirub sàccub jur googulee ci biir daral yi la ñu cay daal di sàkku daal mooy kilifa yi addu ci dakkal nag ñi nga xamante ne bii ñoom ñooy dawalkatu moto jakarta yi ñuy bañ di dugg ci daral yi ndax dañoo nemmeeku ne wàllu sàcc googulee lu ci ëpp ñoom dañu cay daal di laale bu ñu sukkandikoo ci wéyalu kàddu El Hadji Aboubacar Biteye léegi nag jakarta yi ci boobu moom lañ waxoon ne nañ fexe arrêté jakarta yi maanaam ñu def benn arrêté boo xamante ne préfet ko war a def wala gouverneur su julli gi jublu see teye ba ni muy jeex benn jakarta du dugg ci daral di importé benn xar parce que seen dem dafa gaaw te ñoom ñaar la ñuy doon kii mooy waxaale kii mooy taxaw kii waxaale jëndut kële boo may occasion ba jël rek kële fekk na ko si wala bi ñun la ñu sàccee ñoom organisé wu nañ léegi nag ci laa ñaan autorité yi def renfort nga xam ne une heure wala 2 heures ñoom ñu indi renfort boo xam dafay jaar seen diggante ak dëkk yooyu nga xamante ne dañuy wax ne ay samba boy di ñëw di leen attaqué loolu moom lañ ñaan parce que ñun ñaan lañ man waaye fokk ñu wax ne nañ bàyyi xel ki jël alalam téeméeri xar ak juróom fukk su ko doon jaay tey xar mu nekk 140 000 ñaata la 210 millions la mu ñëw jël ko amul dara lu ko sécurité mais kon su boobaa kooku day tiit ndax yóbbu nañ juróomi xar la ma wax kawoon waaw kon yóbbul nañ ko juróomi xar maa ngi vidéo bi nii dama ko arrêté lii dañ ci nekk kenn fayut ñu ci kenn fekk gun ñu ci jox ñu ci benn dërëm du état du civil du benn éleveur bu mas a jox Babacar ganaar amul ku ñu koy mas a jox waxuma nag dañu jox leneen waaye alhamdulilah ñu ngi sant yàlla bi nga xamante ne am nañ cër ci kilifa yi nga xamante ne ñoo ñu jox ndigal mooy kilifa diine yi ñi ngi ànd ak ñoom ci loolu kon ñun ragaluñ dara tiituñ dara waaye nañ bàyyi xel mooy président Diomaye maa ngi koy wax ne ko bu mu nangu ku ko nax fi ma déparé woon ci président Macky Sall lii laa woon bu mu nangu ku ko nax ku koy jox loo xamante ne bokk nag li war a nekk ci réew mi. alors yéen est-ce que dialogue bi tey amoo leen fa woon part. woon naa waa ministre de l'élevage ñoom waxoon nañ sax dañuy jox invitation nee na yónnee nañ suñ tur ministre de l'intérieur finalement bi ma ko waxee mu ne amuñ invitation ma ne ko baax na waaye dama ko ne lu ëpp tey ci dialogue boobu réew mi am jàmm élevage am jàmm ki ci nekk am jàmm sécurité bi doy lañ fa war a waxtaane lu mu mën a doon même bu dee politique la lii waroon nañ koy boole ci liggéey boobu keneen ku fa toog nag di wax xamul ci dara sa la may wax ak ku mën a doon ci waa fëri sàccam jur gi ñi ci xam def ci ñu ngi nii toog mooy kuréel gii ñoo ci xam lu bari yow wuñ leen ci boole wuñ leen ci waaye ñu di tere ñun ñu ngi ci biir réew mi la ñu liggéeyal dañoo yor nag seenub métier doon ay liggéeykat bu ñu xëyee nag dañuy daal di taxaw xool xaar ba gis képp koo xamante ne bii soxla nga seenub métier boobulee ñu daal di lay liggéeyal ñoom nag bërëb bi nga xam ne fa la ñu samp waxtu boo fa demee di leen fa fekk mooy bërëb bi ñu naan xay gi fii ci diwaan bu Medina Baye tax na jukki nag seenub kàddu jëmale ko seenub taxawaay foofulee ak liggéey yi nga xamante ne bii moom la ñu am si seenub loxo Ndeye Fatou Cissé ko taataan. waaw ñuy fii de moom daanaka lépp fi daje ay sëfooram fii ay commerçant fii ay taalibeeng fii ay maçon fii lépp fi daje daal di xëy di daan suñ doole ngir bañ ko ñu yab rek dañ fiy faj buumu gàcce wax dëgg yàlla ndax ñun ci lañ yor suñuy kër te bis que baa ngi jub si nag réew mi ku ne xam na fi mu toll daan na gën a neex nii waaye nag sant yàlla bu baax mën nga xëy ñaari fan toog lu ëpp ñetti fan te doo ko liggéey loolu nag moom dañ koy diis borom bi rek daan na gën a neex nii daal dëgg la waaw si parce que lii boo demee ba Mauritanie ay Ross Béthio yi yëpp am na fa ay Ndakaaru Mbuur yu yëpp ñun sit yooyu yëpp dem nañ ko mais gis nañ fa lii boo demee tey ci gars yi tibb suuf noonu camion yi ñoom itam buñ gisee kuy ñëw nan lañ lay laajee ndax da ngay soxla suuf wala yaatu na daal bu yàggu dara rek lañ toog fii di ko wax ne jaroon na maanaam gars yi même buñ jëloon fii mbaaral ñu defal ñu fa ay banc sax konoon moo gën parce que ñu nit ci société bi lañ bokk parce que ku ne xam na ne jeune bu xas a jël décision pour liggéey sàccul naxantewu deful dara ngir lu mu yóbbu këram kooku yaakaar naa ne wax dëgg yàlla kooku war nga ko mën a dimbale quoi loolu daal moom bu ñu ci maire bi bu ñu ci dimbale woon moom wax dëgg danañ gën a
sant yàlla bu baax a baax wax dëgg parce que taxaw bii ñii taxaw fii wax dëgg gën a luñu dañu am suñuy banc sax defarlu woon nañ ay banc yu ñu toog waaye dèjà fi ñu koy tàññi léeg-léeg oto day ñëw ñu war a def déplacement ak yooyu wax dëgg te loolu moom gën a luñu ndax bëgguñu woon di taxaw ci yoon yeeg yooyu wax dëgg yàlla. Abdoulaye Diouf. fii nga ni xay gi la tudd wala yéen ko bëgg a tudd. waaw fii moom képp koo xam ku ne xay gi la ñu koy waxee. dafa amoon xay wala. waaw xay gi moom fee ca Mérina la woon mais affaire boobu moom moo wàlli si fii rek ñu jël turbe indi ko fii loolu moo waral ñu naan ko xay gi booloo bi mooy lan ñuy jàppalante suñ biir ut benn kees boo xamante ni képp ku fi ñëw di gan ñu xool nuñ jàppalante ak yow ba nga mën a demal sa bopp. ci leneen lu ñu war a jàppale askan wi mu di ñàkkum ndox gu tar gi nga xamante ne bii askan bi ci diwaan bu Kaolack ñu ngi koy daal di dund waxtu wu nekk ñu koy daal di joytu ba tax na mbootaay bi nga xam ne moom moo daal di takkee way jëfandikoo yi ñu nga cay daal di addu di oo kilifa yi ngir ñu gestu indi saafara ca mbir moomulee ci nu mu gën a gaawee kaddu Abdou Badio la ñuy teewlu. waaw yëg nañ ko parce que ñun ñi quartier boobu lañ dëkkee côté boobu lañ dëkkee dañoo gis ni fan yëpp parce que tey la ñeenti fan quartier bëre Kaolack amuñu ndox dañoo seetlu ni yaakaar naa ne heure bi ñu toll ni mënuñoo nekk ci Sénégal gi ñu toll ni actuellement ñi naan am na ay quartier yoo xam ne amuñu ndox yaakaar naa loolu war nañ ko dépasser au moins sax bu fekkente ne dafa am communiqué boo xam ne jóge nañ ñi nga xam ne ñoo yore wàllu ndox muy seet non non amul communiqué amul voie de presse bu ñu ko jaaralee waa askan wi dañoo jékki-jékki rek gis rek ndox bi coupé waxuñu lan kenn xamul lu war a ndox bi coupé au moins boo amoon communiqué bu nangam nit ñi mën a jël fi mais da ngay yeewu suba teel yokk say njaboot nga bëgg a jëfandikoo ndox doo ko am fu ne jigéen buñ buggee togg duñ ko mën yow boo bëggee sangu doo ko mën te alors que boo yeewoo suba teel en tant que jullit mais foog nga jàpp jullit loolu yëpp mu ngi ci jamono gi dafa tàng Kaolack léeg-léeg day yeewu ay 43 44 degré si suba tàngoor boobu noonu li ñuy wax ma la bëccëg mais quand même amoo ndox amoo dara mais quand même dañu am respect ci doomu aadama yi mais même pas de communication bu jógee seen o loolu war nañoo mën a respecter askan wi quartier yi nga xam ne ñoo impacté parce que mën naa ne quartier yu bëri la Kaolack parce que boo xoolee Medina Baye Medina Mbaba Faché Tidiane Ngaan Ndoro Sam Kasnack ñaari ngaan yi mais loolu yëpp parce que boo xoolee amul kenn koo xam ne am na ndox mais loolu yaakaar naa ne war nañ ko dépassé parce que genn wala quartier yi Kaolack yëpp kenn amu ci ndox loolu war nañ ko dépassé wax dëgg yàlla nañ jàppale nit ñi dañu sonn trop ci ñeenti fan yi. yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1. juróom-ñeent fukk yu toftal benn ci diwaan bu Kaolack nangaan xarala yeesi tax ngeen koy teewloo ca biti réew cérémonie nag ñeenteelu édition fête du patronal ñu gën ko xam ci feetu ñombaato ñu koy amale foofule ca diwaan bu ñombaato cérémonie bi nag ñu daal di koy amal ci anam bu yaatu ubbee ko nag fàttaliku jàmbaar yi nga xamante ne bii daanu nañ ci xare yi ñu amal ko ci teewaayu kilifa yi diwaan ba ak kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo faytee ci zone militaire numéro 3 Kalimba Dox Diop. fàttaliku jàmbaar yi daanu ca xare ya loolu nag moo ubbi li nga xam moo di cérémonie bu ñeenteel édition fête du patronal ñu gën ko xamee si Njombato bu 23e bataillon de reconnaissance et d'appui mu doon nag cérémonie boo xamante ñu ko amaloon ci Njombato ci teewaay nag kilifa yu bare bari nekk ci gox boobule waaye tamit bokk ci zone militaire numéro 3 commandant Mohamed Samba Diouf moom la nag mooy chef de corps bu 23e bataillon de reconnaissance et d'appui. waaw bis bi ñu fi dajale tey nag daa nekk bis bu am solo ndaxte dafa bekk bis yi nga xam ne ñun li ñuy tuddee suñuy activité tradition muy suñu cosaan maanaam te mu am solo bu baax ci armée moom moo tax ñu daje woon bi la yoon nag moo nekkoon ñeenteelu yoon muy am li gën a tax ñu koy def mooy ñaari mbir benn bi mooy ñi nga xam ne ñoo ñu fi tax a teew muy population yi ñu gën a mën a rataxal suñuy diggante ak ñoom looloo tax ñu leen ciy woo te ñoom tamit ñu ngi siy accompagner ñu wan leen ni ñun ñoom leen fi nekkal beneen bi maanaam li ñuy tuddee esprit de corps mooy maanaam yëg-yëg boobu nga xamante ne képp ku bokk ci bataillon moo lay jaral yow nga mën a dem ba sa bakkan sax jaral la pour bataillon bi loolu mooy esprit de corps loolu tam dañ koy suuxat ci bés yu mel nii lu jëm ci fësal li nga xam wàllum kaaraange gi nag ci diggante ñaari réew yi réew bu Sénégal ak réew bu Gambie loolu waraloon nag ñu amaloon nga xamante ni moo di patrouille mixte ngir kat gën a mën a saytu diggante bi ni mel jëm ci wàllum kaaraange yi waaw 23e PNA nag bu mu fi nekkee ba léegi bokk na ci liggéey yi gën a fës mooy maanaam yokku kaaraange ci zone frontière population yi fa nekk ngeen ñuy def foofu ay patrouille leen di nemmeeku di leen di saytu loolu daanaka ñun ci la ñu dëkk waaye depuis daaw pour gën a ñoŋal loolu noonu dañoo lëkkaloog suñu mbokk gambien yi nga xamante ne ay takk der lañ comme ñun ñu commencé li ñuy wax patrouille mixte maanaam bu nekkee ne patrouille yoo xam ne ñun rek ñoo koy def ñun suñu biir dëkk rek la ñuy mën a def waaye bu ñu nee patrouille mixte la dañuy mën a saytu côté Sénégal saytu tamit côté Gambie ñaar ñëpp la ñuy mën a saytu. concept armée nation loolu nag doon lu ñu fësal lool fii ci Njombato ginnaaw na cérémonie boo xam ne nañ ko amal mu ñeel li nga xamante ni moo di ñeenteelu édition fête du patronal ñu gën koo xamee si Njombato bu 23e bataillon de reconnaissance et d'appui ci teewaay nag nga xam moo di colonel Juma Sow di commandant de la zone militaire numéro 3 wante tamit ci teewaay nag kilifa yi xamante ni nekk foofu ca gox ba li tëj nag li nga xamante moo di cérémonie bi ni mel
mel ginnaaw di ay démonstration ay défilé motorisé ak maaju soldat yi bokkoon na ci nag li nga xamante ni moo taaral lool bés bi nga xamante moo ñeel ñeenteelu édition fête du patronal. Anda Mohamed Samba Diouf moom mooy chef de corps 23e bataillon reconnaissance d'appui mu nga ñuy daal di xamal nag fête boobule mbibit bi nga xam ne moom la ñu ca am ci suqali diwaan bu Ñombaato waaye tamit nag jox askan wi yaakaar ñu xam ne ñoom taxawal nañ wàllub kaaraange gu mat jëm ca ñoom kàddoom ci waxukaay Alioune Badara Diop. ñeenteelu édition fête bi nga xam ne Ñombaato lañ ko tuddee ngir fàttaliku rek mooy gox bi ñu nekk nga xam ne Ñombaato la tuddoon jamono yi bokk ci Sine Saloum loolu nag depuis daaw ñu ngi koy suuxat te fas yéene ko gën a yokku ndaxte day tax population yi gën a sentir ne ñoom am nañ sentiment de sécurité nit ñi bàyyiwu leen rek ñu nekk ci frontières yi ndaxte léeg-léeg sentiment boobu moo ëpp li nga xamante moom la ñuy dund loolu moo waral patrouille yooyu. waaw relation population yi ak 23e BRA dafa dugg ci li nga xam ne cadre bu gën a yaatu la mu ngi tudd cadre bi nga xam ne mooy armée nation maanaam ñun armée Sénégal concept boobu dañ ko tëgg depuis ay at a ngi nii pour wan population yi maanaam ñoom ñoo tax ñun ñu nekk fi waaw te loolu nag day jàll ci ay activités yu bëri yu ñu koy defee comme xeet yu mel nii mais léeg-léeg am na leneen lu ñu tudd ay ACM léeg-léeg nga ñëw bu nekkee ne maanaam ñi nga xam ne ñooy saytu wér-gu-yaram fii ci bataillon organiser ay consultation gratuite léegi-léegi hôpital Sokone ñun dañ fay dem lu bëri di fa maye deret pour nga xam ne bu en cas de ñoom buñ ko soxlaa ak yeneen loolu moo tax ma ne lu gën a ñoŋal diggante entre population yi ak 23e BRA. yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1. dañuy wëy dem ca diwaan bu Kaymoor ak yëngu-yëngu ga nga xamante ne bi gouvernement scolaire CM bu Kaymoor mu ngi ko doon daal di amal mu def ko nag ci anam bu yaatu daal di woon cee fësal nag aada ak cosaan waaye wàllu bi tamit nag tàggat yaram ba ci jàngal ñi nga xamante ni moo di ndaw ñi ndaje bi ak Seydina Alioune Keita. yëngu-yëngu yi nga xamante ni gouvernement scolaire CM bu Kaymoor amaloon nañ ko nemmeeku woon nañ ci ay prestation yu am solo yi nga xamante ni français bi sportif yi ak it ñu yëngatu ci wàllum aada ak cosaan daal dinañ ko amal rawatina ay sensibilisation Sidi Ndiaye moo jiite boobule établissement. devant cette auguste assemblée à ce jour mémorable. maa ngi am mbégte ak kontaante ci kanamu mbooloo bi yëpp daal di def déplacement ngir ñëw teewe bés bu am solo bi may wax nag sama ndongo yi muy élèves yi ñu xam ne ñoom ñoo yaakaar ëllëg ma leen di ñaax rek ñu gën a liggéey su ko defee ñu mën a wuutu jàppale seen waajur. Je vous exhorte à honorer les sacrifices consentis par vos parents, travailler sans relâche. ci biir ay kàddoom jiite gouvernement scolaire bi di Maman Sophie Cissé mu ngay xamle ne li ko tax a jóg rek mooy ab njàng mu mucc ayib. L'école sénégalaise est aujourd'hui confrontée à école sénégalaise dafa am ay jafe-jafe yu bëri bokk na ci sëy yu teel yi ndongo yi di teel a bàyyi jàng waaye tamit ñàkk niveau ñu nemmeeku ci ndongo yi suñu gouvernement scolaire du nangu ñuy jiital ay fête te caaxaane wàllum njàng mi moo tax may xamal ñëpp ne ñun dañuy taxaw temb ngir ab njàng bu mu ci ayib. Je mets en valeur une éducation de qualité, la culte de l'excellence. jamono bi la nag li nga xamante ni mooy gàllankoor njàng meeg njàngale mi ci CM bu Kaymoor bokk na ci sëy yu teel yu nemmeeku góor gi Dioum moo jiite parents d'élèves yi. sëy yu teel yi ren laal nañu lool te liñ ci gën a remarqué mooy xale yi nga xam ne ñoo dàq jàng ci école bi dafa mel ni doon ñi ñoom moo leen gën a bëgg nañ na xale yi sëy parce que bëggul jigéen buy taxawaalu waaye xale bu xam ne yaayam jàppale na ko wala papam jàppale na ko. ndongo yi gën a ràññeeku ci boobu la CM daal dinañ jot ay neexal li ni mel sax moo ndar képpe bi la yëngu-yëngu. Nioro Dirip Seydina Aliou Keita ngir rajo Alfayda FM. ca ndaje boobulee sax nag la ñuy daal di desandi Serigne Touré moom nag kaddu yi nga xam ne jukki na ko fa di ñaax ñi nga xam ne ñoom ñooy waajur yi ngir ñuy jàppale seen doom yi ndax rawatina ñi nga xamante ne bi ñoom ñooy jigéen ñi gannaaw ba nga xam ne rek dañuy faral di nemmeeku ne dañu leen di may ay borom kër ñuy dakkal seen fa jàng kàddoom ci waxukaay Seydina Alioune Keita. ma gis ne si biir ndaje boobu day baax bu ndaje ñu xumb dañu war a yeete ante si lu bari élèves yi waxuñ ne waruñ am jëkkër waaye élève bu xam ne dafa am niveau kon de sa fat nañ leen jàppale élèves yi te bañ leen di teel a maye te di leen gunge élèves yi war nañ mën a góorgóorlu dimbale seen waajur yi waaye waajur yi war nañ mën a dimbale seen doom yi te gis nañ ne Kaymoor aussi commune bi amul benn examen defoon bu ñuy def te commune bi CM bi jiituwul mais après résultat yi da ngay gis ne buñ demee génn dañuy am jafe-jafe si yeneen lycée yi nekk ñu si gën a bàyyi dañu mujj abandonné mujj retourné at bu ñu yegg sax terminal loolu nag dafa jar ñi ñëpp ñu am xalaat bu ci war a def am njàngat aussi bu xam ne dañ leen war a mën a dimbale pour xool leneen ak leneen ndax école bi yàgg nañ gis ne yàgg na am ay élèves yu baax
bëri na ay élèves yu xam ne jaar nañ fi ñu gis ne ay modèle lañ loolu day baax ñu leen koy wax wan leen ne leen élève bi CM d'excellence la mosa doon mais léegi jaaxle dafa commencé am ndax dañuy gis ne bu génnee dem bu dee ne 100 la dañuy gis ne même pas 20 sax bu ñu yegg terminal loolu day baax aussi ñu xoolaat man taxawaay lañ war a mën a am si ndax jamono buy dox dañu war a dox ànd ak moom. dañuy woy dem ca diwaan bu Vélingara ak samp comité départemental jëm nag ci One Health muy benn wér gi yaram mu doon mbir moo xamante ne bii nag bañ ko faa bëgg a daal di samp mu doon comité ngir lépp lu jëm nag ci wàllu wér gi yaram gi gën a mën a faa suqaleku ba tax na nag ci wàllu samp googule daal di nañuy teg xeer bu njëkk ba jëm ca mbir ma ñu daal di cay teewlu El Hadji Ndiaye mooy coordonnateur programme bi bu AVS la ñuy teewlu. ndaje bi tey ñu ngi fi daje woon fii ci Vélingara pour taxawal li ñu naan benn comité boo xam ne comité départemental la muy comité départemental One Health soo ko déggee mooy comité boo xam ne mooy day fexe bi daal ba wér-gu-yaram nekk benn maanaam ne wér-gu-yaram nekk benn maanaam toppatoo gi nekk benn muy wér-gu-yaram ak jur gi ak àll bi waaw comité boobu noonu mooy comité bi nga xam ne liñ ko jox ci ay liggéey mooy muy saytu muy waajal mais aussi muy harmoniser wala muy coordonner bépp liggéey boo xam ne daal ñu ngi koy liggéey jëmale ko ci ñetti wér-gu-yaram yi ma tudd sànq nga xam nañ ne wér-gu-yaram yooyu yëpp ne am na service boo xam ne yor na ko mu ngi fay def aussi liggéey boo xam ne rafetlu nañ ko mais bépp liggéey boo xam ne maanaam boole nañ ñaari service wala ñetti service ci wér-gu-yaram bi nga xam ne ñoo ngi koy woote ci benn ko wér-gu-yaram gi kon loolu den activité yoo xam ne comité bi moo koy saytoo di ko doxal di ko topp bi soo seetloo liggéeyam daal li ci ëpp wàll boobu la fexe daal booy boole nit ñi ci jubluwaayu wér-gu-yaram bi nga xam ne wér-gu-yaram ñëpp la waaw comité départemental bi maanaam préfet moom mooy jiital ko comité mooy préfet ginnaaw préfet aussi am na ñetti coordinateur technique kenn ki mooy médecin kenn ki mooy élevage kenn ki mooy eaux et forêt coordinateur ginnaaw ñooñu aussi am na ay comité bu nekk muy comité plaidoyer comité identification comité partenariat comité communication commission yooyu biir ginnaaw commission yooyu nag mbooleem organisation ak ONG ak ñëpp ñoo xam daal ñu ngi liggéey ci wàllu wér-gu-yaram muy ONG yi fi nekk yëpp muy bàjjana gox yi association éleveurs yi muy yeneen ONG yëpp ñëpp ñoo xam daal seen am nañ wàll ci biir wér-gu-yaram muy ci benn ci wér-gu-yaram yi am nañ wàll ci biir comité bi ubbil nañ leen ko. ñu woy dem ca diwaan bu Kolda ci dëkk bi ñu naan Tankanto Escale samp bu njëkk nag tegub xeer bu njëkk jëm nag ci centrale ak mbirub courant ngir nag askan wa mën di ko jëfandikoo te duñu am benn jafe-jafe kaddu Cheikh Jeylani Diop la ñu teewlu. li waral tànneefu gox bi parce que politique gouvernement bi dafa bëgg vraiment sénégalais yi am courant bu doy courant bu mucc ayib ak courant ba nga xam ni njëg li dina oyof donc ñu si loolu la ñu sukkandiku liggéey si ak waa Sénélec et ñu gis ni vraiment gox bi am na potentiel bi nga xam ne bu ñu fi installé centrale bi dina mën a dox te lépp li nga xam ne bëgg nañ ko togg ci courant dinañ ko mën a togg ci courant donc loolu moom mooy indi vraiment choix wu gox bi ni yàlla vraiment ci sama dund def na ni dëkk yu bëri dem naa fa centrale yu bëri géré naa la centrale bi ci gënoon a rëy 30 mégawatts la woon mais bii dafa dem ba 60 mégawatts daf ko doublé bii mooy centrale bi njëkk bi nga xam ne moom ci Sénégal centrale bi gën a mag ak centrale bi nga xam ne dafa am batterie nga xam ne dina tax ba courant bi ñuy togg dina nekk courant bu mucc ayib waaw comme ni ma ko waxee sànq ci discours bi rek Action nekkul société ba nga xam ne day ñëw rek tabax centrale am dem yoonam dafa am li nga xam ne daf ñu yitteel li ñu yitteel moom mooy vraiment population bi nga xam ne ñu ngi jox suuf parce que ñëpp xam nañu suuf nu mel ci xol ñun en fait dañuy bàyyi xel ñooñu ba tax na tënk nañu benn protocole ba nga xam ni c'est 2 milliards la et ci bi vraiment 2 milliards yooyu dinañu tabax maternité déjà am nañ ay abreuvoir yu ñu def dinañu tabax ay centres yu nga xam ni pour centre vaccination la pour xale yi et vraiment ak pour ndaw ñi dinañu tabax ay jumtukaay yi nga xam ni vraiment dinañ ci mën a nekk à l'aise mën a liggéey comme seen morom yi nekk ci yeneen dëkk yi ni ñuy liggéey incha allah pour salaire bi 70 milliards la. xabaar yi bitim réew. xibaaru biti réew bi Alioune Badara Diop maa ngi lay dalal. maa ngi lay jaajëfal baax a baax soxna Mariama xibaaru bitim réew des ko dafa amoon ci réew bu Nigéria ginnaaw loolu weesu li nga xam moo di nag inondation yu métti yoo xam ne dañu ko wax nemmeeku ba tolloon nag téeméer ak juróom fukki doomu aadama ñàkk seen bakkan beneen mbir nag jot na fa amaana tolloon nag fanweeri doomu aadama yoo xamante ni ay soldat lañu ak i police yi ñoom ñi demoon ñu teg loxo nag jot si nemmeeku tolloon nag fukk ak juróom-ñetti soldat ak fukk ak juróomi policiers yoo xamante ni dañu leen teg loxo ci jëm ci wàllum jaayum armement maanaam luubal ay armes yoo xam ne dafa jëm
jëm ci wàllum défense boo xamante ne mu ngi nekk foofu ci réew Nigéria ginnaaw nag annonce bi nga xamante ne ko def te ki ko def na di porte parole bu armée bi leen nag ñu def fësal na ni ñoom fanweer doomu armée nag nga xamante ni ay takk der lañu jamono toll moom ñu ngi ci loxoy yoon. xabaar yi bitim réew. ñu dem ca Mali ginnaaw nag dissolution bi nga xamante ne am na ci parti politique yi nag nga xamante ne ki la di njiitu junte bi ne moo ko jot a def nag li doon mbir moo xamante ne naqari nag yéen ci parti politique yi ba taxoon nag ñu demoon def ab recours ngir kat ñu mën a xool ni su mën a def ba gën a defaraat li nga xam seen taxawaay wante nag xibaar yi nga xamante ne ko nag ni ngi démb nag ñu jàpp ne ni recours bi nga xamante ne ko déposé dañ ko rejeté waat ba mu set wecci ci loolu na benn collectif boo xam ne mu ngi wéy di sàmm na àq ak yelleefu doomu aadama rawatina nag wéy ñi nga xamante ni ñoo di parti politique yi nekk foofu ci réew bu Mali nag jàpp ne dañ defar li nga xam moo di appel nag ngir kat ñu mën a saytuwaat décision bi nga xamante ne kii di njiitu jant bi jël na ko laata nag mu tas li nga xamante ni moo di parti politique yi foofu ci réew bu Mali. xabaar yi bitim réew. ñu dem ci réew bu France nag lu tollal nag juróom-ñett fukk ak ñetti junni ay détenus politique maanaam ay doomu aadama yoo xamante ni caabi bi mu leen féetee ginnaaw loolee moo doonoon xayma bi nga xam jot nañ ko def ni ngi ni benn fan ci weer mai bi nga xamante jot nañ ko génn mu doon record boo xamante jégg na doy lool ndax situation bi nga xamante jamono toll ñu ngi koy nemmeek fa nga xamante ci réew France nag doy na waar lool ginnaaw bi nga xamante ni nag jot nañ def saytu boo xamante kii di jëwriñ ñu dénk wàllum justice bi jot na ko def fusal ko ni ngi ni samedi bi ñu génn foofu ci réew France nag jàpp li nga xam moo di ji doomu aadama yi nga xamante ni nag caabi mu ngi leen di féetee ginnaaw lim bi moom foog ko natt weesu na ko waaye teew na daan indi ay solution ngir kat jéem a xool ni si mën a def nag ba jëf yi nga xam ne koy faral di nemmeeku nag mu mun di wàññeeku nag foofu ci réew bu France. xabaar yi bitim réew. soxna Mariama dañuy jeexale xibaar bitim réew ci réew bu Israël wax ci nag blocage bi nga xam ne ko nemmeeku nag ginnaaw bi nga xamante war nañu amal benn réunion boo xamante ni ay njiit yu bëree bëri ñu foroon taxaw nag rawatina nag kilifa ñu nekk ci réew arab yi li la doon mbir moo xamante nag lu doy waar la ginnaaw bi nga xam ne nemmeeku nag ni diggante réew bu Israël ak réew bu Palestine nag moom jàmm jëmoon demeetul noonu ndaje bi ni mel nag ñu war a ko amal ni samedi bi ne nag foofu ca Cisjordanie ca Ramallah ginnaaw xibaar yi nga xamante ni nag kilifa yi nekk foofu ci réew bu Israël jot nañ ko fasal nag ndaje bi nga xam war nañ ko amal nag moomali jot nañ ko reporté beneen yoon ginnaaw interdiction boo xamante ni nag réew bu Israël jot na ko def. xabaar yi bitim réew. jaajëfal lu baax a baax soxna Mariama sant la gërëm la fii la ñëm ci xibaar bitim réew yi yàlla mi borom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm yàlla ñu may jàmm jaa ngeen jëf. xabaaru tàggat yaram. xibaaru tàggat yaram yi Serigne Moussa Kane maa ngi lay nuyu. Mariama Ba maa ngi lay fay te nuyu mbokk auditeurs yi ñaanal leen jàmm di ko sàkku ci ñoom xibaaru tàggat yaram yi dañu koy dooree ak sunum réew ñaar fukki lu bëccëg bekk juróom benn Ligue 1 US Ouakam dafa daan jamono bu Fatick ñaari bal ci benn Linguère bu Saint-Louis taw ak Dakar Sacré-Cœur benn ak benn Teungueth FC ñàkk ci kanam US Gorée benn bal ci dara HLM bu Dakar daan Osto FA benn bal ci dara AGEL bu Teungueth ak Génération Foot ku nekk benn bal nga dugal sa morom Casa Sport daan Jaraaf bu Dakar benn bal ci dara Wali daan ak Sonacos ku nekk benn bal nga dugal sa morom àllarba Guédiawaye Football Club mooy laale ak AS Pikine loolu nag ñu ni match bi huis clos la nar a doon ci classement bi US Gorée jiitu ñeent fukki poñ ak juróom ñaar Jaraaf topp ci ñeent fukki poñ ak ñeent US Ouakam ñetteelu toogu bi ñeent fukki poñ ak ñett ci suufu tableau bi jamono bu Fatick ak Osto FA ñoo fa nekk bu dee ci Ligue 2 bi nag foofu tamit ñaar fukki lu bëccëg bekk juróom benn Thiès FC dafa ñàkk ci kanamu NGB ñaari tali benn bal ci dara Duc RS Yoff ndam demul ndam dikkul AS Bambey Cambérène moo ko fekki daan ko benn bal ci dara AS Saloum ak SMA FC ku nekk benn bal nga dugal sa morom Étoile Lusitana AS Kaffrine ku nekk benn bal nga dugal sa morom Stade Mbour AS Douane ndam demul ndam dikkul tey Amitié FC mooy laale ak Jambar ci classement bi nag Stade Mbour moo jiitu ñeent fukki poñ ak juróom-ñaar topp ci AS Cambérène ñeent fukki poñ ak ñeent SMA FC jël ñetteelu toogu bi ak ñeent fukki poñ ak ñeent suufu tableau bi nag Cneps Excellence ak RS Yoff ñoo fa nekk ñu waxtaanee handball préliminaire coupe du Sénégal ci jigéen ñi Jeanne d'Arc dafa daan seen handball 23-21 Jaraaf ñàkk ci kanamu Sacré-Cœur 17-27 ci góor ñi Nioro dafa daan UCAD 31-17 bu dee match en retard ci jigéen ñi nekk ci championnat bi Duc dafa daan Rail 30-17 ci góor ñi Duc dafa daan Rail tamit 30-21 basketball final four bi nag namu AS Ville de Dakar ci kanamu Saint-Louis Basket Club 74-34 ci góor ñi GBA daan Jeanne d'Arc 61-58 fédération sénégalaise des sports travaillistes nag amal nañu seen assemblée générale ci samedi gi ñu génn Badara Ndiaye nag moom la ñu tabaat mu jiitewaat kuréel gi ni mel moom Badara Ndiaye la ñuy déglu ay kàddoom. waaw ginnaaw bi ñu sant yàlla dañuy ñaanal suñu
papa suñu président Tony Ndoye bi nga xamante ne liggéey bi moo ko yoroon bi yàlla defee mu génn àdduna ma nekkoon premier vice président ñu dénk ma ko pour ma yeggali mandat bi nag yegsi na à terme tey jii woote nañ une assemblée générale pour renouvellement une assemblée ordinaire élective nit ñi jógee fu nekk ci Sénégal ci région yi ci département yi les organismes affinitaires ñi nga xam ne ñoo bokk ci fédération ñëpp ñëw nañ vraiment ñu tenir ko ci convivialité boo xam ne kaf foo agré ni nga xam ne moom la ko liggéeykat di defee ba mettre en place ce bureau consensuel li nga xam ne noonu la ko autorités yi souhaité woon donc ñuy profiter ci antenne bi di sant di gërëm le ministère des sports madame le ministre ak ses services techniques yi nga xamante ne ñoom ñoo ñu accompagner ci processus bi depuis ci district yi sous district yi ba ñu yegsi ci assemblée générale par ci chronogramme boo xam ne mettre nañ ko en place respecté ko di sant di gërëm tamit membre fédération bi yëpp surtout doyens yi nga xam ne c'est des personnes ressources bokkoon ci fédération bi di apporter seen pierre à l'édifice ñu toog ba tey ñu ne dañuy retirer wu ci comité directeur bi ñuy retirer wu ci bureau exécutif bi pour jox les jeunes pour que ñu apporter du sang neuf ci fédération bi sport travailliste bi au niveau de Dakar Ligue de Dakar ñu ngi ci le RESIS mu ngi ci la Ligue des banques Cotiba ñoo ñëpp ñu ngi ci ñu ngi jouer ak lépp mais nag Ligue de Dakar bi nga xam ne les districts de Pikine Guédiawaye Kër Massar ak Rufisque ñoom ñoo ko war a def dafa am des districts yoo xam ne pareeguñ te it le bureau de la Ligue le président génn àdduna Mamadou Traoré ñu ngi koy ñaanal yàlla xippee àjjana ak yeneen membre yoo xam ne ci Ligue de Dakar lañ bokk te opérationnel mais loolu yàqul dara ci liggéey bi parce que danañ leen gën a organiser waat mettre en place installer les districts de Rufisque de Guédiawaye pour que la Ligue ñu mën a jël les entreprises les services ak yooyu ñi ko composé ñu installer la Ligue de Dakar. ci loolu ba tey sax doomu Kaolack bii di Ibrahima Diouf nekk président district des sports travaillistes bu Kaolack moom la ñu tabb mu nekk premier vice président bu yore wàllum relation internationale yi ma ngoog Mariama Ba li ma gënoon a fa ci xibaaru tàggat yaram yi jaageen jëf. yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1. noonu la ñuy daal di wéyee feexali xol yi Tabaski Gaye ak Baaxa Jóob. Tabaski Gaye Moram Géej o Xaaj Ibrahim Gaye moo nga woon ci yoonu ko amuk Tabaski waaye bu yaakaaree rek yaakaaroo yàkki lii lee daal di métti xolam tax mu ñëkkal xar kanamam du xulli ay gëtam aju rek di demal ñëpp xef Xaaj Ibrahim nuyoo sax seqatu ko kenn ñàkk xarafa jaar o DG du kenn ku ko yéene naam waaye àdduna nii lay tëddee moo ngi ci bërëbu liggéey kaayam saxaaru xar kanamam tax na kenn ñemewu ko waa rajo bi yëpp daal di ne këcc DG ne këkk liggéey rek nekku ne daa ragal rek o DG mi ngi jaabante rek yéen lan la lu ngeen may xoole dafa am lu ma leen yoreel wala du ngeen liggéey seen liggéey o Xaaj Ibrahim moo ne kenn defaloo dara waaye mbee ñàkk gi nga ko ñàkk moo la xañ jàmm waaye gëmal borom bi ne li mu wax leer na ku ko mënul wàcc na ko waaye Sénégal métti ne ñëpp ko yenu o Xaaj Ibrahim wàcc na rajo ba dàqi wërsëgam DG tànk yi la jël moo ngi ci mbeddu ndàngaan yi o Xaaj Ibrahim ñàkk tooy xepp fu mu romb coggalu xar rek di xool rek nga seen ko yërëm ko ñemewul waxaale ne saxaaru poosam di sut waaye foo mu duufal ay gët o Gaye Moolum Géej ni muy dox rek ca la yegg daral Xaaj Ibrahim ñemewul sax xool xar yi buggut a gàccal boppam ci dëkk bi ñemewut it madame Gaye DG muy waxaale lu mbate gaañi xàmmee ko ah DG non yii du sa xar kaa ma jaale bële mais 500 000 bële 800 Xaaj Ibrahim yëngal bopp non am na ay xar xam naa pour sama benn jarbaat bu nekk kër ga laay xoolal benn rek mais xar bu ndaw rek pour anniversaire waa ji njëkk a daj ci moom businessman la du buum du lenn lu mu andi ci daral bi day nandite rek di jaayal ñenn ñi mi ngi sentir ci moom jaaxle ano mais kaa ma jaale be ci la ko xàcc ko 80 000 DG fay ba 70 ñu dal di juboo Xaaj Ibrahim nañu waxante dëgg du xamee nga ma te Xaaj Ibrahim DG Alfayda non yow ñëpp xamee nañ la xoolal 45 000 yi laa indaale mun naa la jox nga téye après nga jaar rajo ba ma complété la waa ji non ñàngul man sa fan sa la Alfayda rek laay déglu loolu duñu boole indi xaalis bi arrêté taxi ma yeewal la Xaaj Ibrahim bég na joxe na xaalis ba taxaw ca tali ba di xool taxi dikkaat di yeew ngir yóbbu xarma xool gauche droite gisul waa ji ndekkee nee na fes DG ŋàbbu ngir dem ak moom borom xarma na deret yaa ko am fit foo jëm DG dama ko jënd léegi dama koy yóbbu non teel xanaa da nga jaawale
bii sama xar la gay non yow mi yaa jaawale bii fay naa ko waa ji bàyyi reeya xam ne am na lu xew ci leneen nit ci loxo DG au gendarme yi kalaame ko Hadj Ibrahim laataa muy wax ñu paqueté ko mu perte 10 perte lestek li ci yéene kaay yi L'Obs, Le Soleil, Sud Quotidien, Walf. li ci yéene kaay ñu àndi ci ak Seydina Omar Cissé. lan bikum téeméeri milliards ak juróom fukk moom la réewum Sénégal gagné waat ci négocier bi mu négocier waat ci marché public yi am nguuru Macky Sall fa xam ñum xaatimoon jox leen ay marché public ci xanam goo xam ne la ca Sénégal di gagné bëriwut nguur gu bees gi nag Diomaye ak Sonko bi ñëwee fa ñoo xoo ñooñu na leen contrat yi ñu leen defal fa ñu toog ñu négocier waat ko biñ ko defee nag Sénégal fa mujj gagné xam na ca 150 milliards njiitu jëwriñu Ousmane Sonko moo ko wax ca Abidjan ba mu jàkkaarlooyee ak sénégalais yi nekk Côte d'Ivoire la sona yéen a kaay yeggee ñu ko ba mu bàyyee ko Côte d'Ivoire nag fa jàll réewum Guinée Conakry tey jii ci altine ji ci la ko njiiti réew ma général Mamadi Doumbouya di dalal doomu Sénégal nag ya nekk Guinée Conakry wax na njiiti jëwriñ yi jafe-jafe yi ñuy dund foofa yor yéen a kaay na njiitu jëwriñ Ousmane Sonko fa dem réewum Côte d'Ivoire fa faa jógee jàll Guinée Conakry ci lim nekk nag du dara lu dul fexe ba tabax beneen jëflante wàllu diplomatie ci réew yi nga xam ne ñoo wër Sénégal fexe am ak ñoom jàmm rattaxal diggante yi te loolu lu baax la baax ca Macky Sall mooy ñu fal ko mu jiite mbootaayu xeet yi ONU ba tax enquête yéen a kaay ne Macky fa samp ndëndëm de la laxasu nag ca candidature Macky Sall ba ak enjeu ya ca nekk ma ngi ca biir yéen a kaay ba Walf Fadjri yéen a kaay moom fa xëy di ñu xamal ne privé bi fa ñoo mer ba futt de ci wàllu traitement ak doxalinu marché état bi fañ caa gisul seen bopp keneen ku gisul boppam ci doxalinu Aïda Mbodj ak Toussaint Manga ba tax fa xëy dugg leen attaqué leen du kenn ku may Moustapha Cissé Lo laas yéen a kaay fa ñoo xamal ne Cissé Lo daal xamul lu mu bàyyil Aïda Mbodj ci mbiru xar yi nga xam ne deer fa koy séddale ak yeneen yi ni mel les si ko yéen a kaay moom fa ñoo xamal ne dialogue politique ba ginnaaw buñ ko ubbee gaa yaa ngay waxtaan de waaye ba léegi jubooguñ ci ay point yu bëri point acti yéen a kaay ne Habib Sy kenn ci farandooru Diomaye ak Sonko fa wax ne dialogue boobu ngeen di wax lu baax la ndax yàgg na fee xam waaye nag bu ci ay xumbateeg ay foog caaxaan yooyu duggee fa ko yàq de fa hëlbati ko moom Habib Sy ne Diomaye ak Sonko yëgaguma ne wàññi nañ ni état bi di dundee déedéet tribune yéen a kaay na ko xaay Habib Sy fa critiqué Diomaye ak Sonko di ne dund gu cher gi sax yëg na ne wàññeeguñ ko duñ ko war a wàññee ci point acti yéen a kaay Habib Sy ne waaye nag projet politique bi nga xam ne Pastef Diomaye ak Sonko fañ ko andi dëgg-dëgg ba léegi nag mi ngi tegu ci yoon yi maanaam fa xam cohérent ànd ak nag ne xam nañ ay gàllankoor soxna Aïda Diallo di kenn ci njiital cantaakun yi mel ni ku naan ko faa lay xamal leen da te faa koy xamal mboolem kuy cantaakun man soxna Aïda Diallo bés ni ki tey patriote bu mag laa maa ngi ci ginnaaw Sonko ak Diomaye ndax man soxna Aïda Diallo mii nguuru Macky Sall gi fañ ma doon xañ sama àq ak sama yelleef 2019 ba 2024 saa bu ma bëggee organiser cant sama sang ba Cheikh Béthio Thioune fañ ma daan xaayee Diomaye ak Sonko nag bi ñëwee fañ maa defal CLD waajal cant gii ba pare faa ko organiser fii ci Dakar Arena kaaraanga geeg dara manqué wut moo tax man soxna Aïda Diallo ak mbooleem sama taalibe yi cantaakun yi Diomaye ak Sonko lañ faral fi mu toll ni ñu ngi seen ginnaaw ndax liñ ma defal l'évidence yéen a kaay na ko loolu ñu la defal nag faa yaakaar ne du neex Touba de la neexut général Maïssa Saleh Ndiaye ba tax fa artu kilifa yi jiite réew mi nañ bàyyi xel bu baax ci menace jihadiste yi nga xam ne ñu ngi koy ruumandaat ca turbine yéen a kaay la ko waxee ba tey turbine yéen a kaay fa ñoo xamal ne suñ mbokk ci xàll bi kaw gi baykat yi fi mu toll ni fa ñoo mer ba futt ndax jiw gisaguñ ko engrais gisaguñ ko te yàlla jëfa tàmbalee taw kon yëf yi fa nar a tardé séddalem jiw mi te loolu su boobaa du baax ci nawet bi li narta baax nag ci Akhenaton mooy sénégalais boobu nekkoon France di jàppale Sonko activiste la source a fa ñoo xamal ne boo moytu tabaskem du neex de ndax fa am ay plainte yu bëri yuñ nar a ngàll ci kawam Serigne Modou Bara Dolly Mbacké ne man faay xoo nit ñu bëri ñu porté ko plainte ndax moom fa doon saaga kilifa diine yi bi mu nekkee France te fa ñoo dégg ne moom Akhenaton ñëw na Sénégal mi ngi jaabante ci diggante ay hôtel point acti yéen a kaay ne waa Touba ca kanam fa ñoo dimbale 7500 njaboot ci tabaski bi ñii fa leen a jëndal yére ñii dàll ñii enveloppe fa toll ci fanweeri million loolu lu baax la baaxut nag ci major Kandji mooy fañ koo jàpp ba tëj ko ca kaso Kaolack ga libération na faa leen di wax mbiru Aline Kandji moomu naka la demee Vox Populi moom fa ñoo xamal ne cigarette buñ ci waxut fay jeexal askan wi de yéet téet xam ngeen at bu yàlla sàkk ñaata nit la cigarette di rey Sénégal 4500 ay li ci gën a garaaw nag ay xale yu ndaw ñooy tux léegi cigarette te fa leen di rey cigarette fay joxe feebar yàq sa xëtër bi jox la cancer ñi koy tux nañ ko bàyyi ngir yàlla réew mi yéen a kaay fa ñoo xamal na benn soxna bu aji màkka ajaratu la fa faatu ñàkk bakkanam ca màkka enquête yéen a kaay na benn étudiant fañ koo teg loxo ca université bu Ndakaaru fa doon jaay drogue tàggat yaram Paris Saint-Germain fa jàpp Inter di ko mbuqi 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 sonn naa tut mu ray ko tik
tak carax bii yu mel ni taw 5-0 non Paris ñooy saay-saay fa ñoo mën Inter fañ ko doon jàngal football non yow fa ngay mujj sax yërëm waa Inter yi ba tax réew mi tàggat yaram ne Paris nag mi ngi doon di jël Ligue des champions bu njëkk waaye biñ ko jëlee nag ba ñuy feetu am na ñaari doomu réewum France yoo xam ne fañ caa dee ñu jàpp ca lu jege juróom benn téeméeri doomu aadama yu doon yàqateeg def ñaawteef ca mbedd France ya xam nga français yi ñoom seen raxas fay bënn ndab néegu tooxi doona ya bunt ba ubbeeku na fa xam ñaari góor jigéen yoo xam na fañ leen a bett ñu doon def yëfu saay-saay diggante góor ak góor ca jumaa ja nekk ca Wakaam ay mosquée de la divinité bañ leen di jàpp nag xam na koo xam ne sax fa ca xam gaañu-gaañu ci paaka réew mi yéen a kaay ne lii na dugguleet de 10 décembre 2024 am na ñeenti góor jigéen yoo xam ne fañ leen a jàppoon ca place bu mosquée de la divinité ñaari góor jigéen yi ñu jàpp nag fañ leen a jébbal takk der ya ñaareelu tooxi doona bi benn waay boo xam ne docteur la fay faj ICP bu ñuy wax Babacar Ndiaye fa ray ab opérateur économique bu ñuy wax Moussa Ndiaye ginnaaw bu mu ko rayee nag fa koo gas suul ca biir këram ga nga xam ne moom rek moo fa dëkk ay yëf yaa nga amee ca Témento ab dëkk la bu nekk ca département bu Vélingara diwaanu Kolda Libération L'Observateur Source A nañu faa leen di wax na yëf ya demee yow seetal waa ji militaire la woon léegi fa mujj nekk ab fajkat ca dëkk boobu ñuy wax Témento ku ñaaw làmmeñ ak tàng ay mbir la nag nee nañ léegi moom ICP bi opérateur économique bi boobu ñuy wax Moussa Ndiaye fa koo jox $2 millions ngir mu jëndal ko saali ndarkase mooy li ñuy wax ndaamaraas juróom-ñetti tonnes léegi waa ji këlamti koo xaalis bi Moussa Ndiaye dem ca kër waa ji ngir mu jox ko xaalisam bi wala mu jox ko saalu ndarkase yi ba mu yeggee nag ca la ko Babacar Ndiaye jël ray ko ba mu dee wàqi suul ko ca biir kër ga ay mbokkam toog lu yàgg gisuñ Moussa Ndiaye ñu dem ci takk der yi wax leen ko ñu tàmbale enquête ba fa ñoo gis nag ci téléphone am ba ne ki mujj oo téléphone mooy Babacar Ndiaye ICP ba te chauffeur Moussa Ndiaye bi tamit nee na moom yóbbu woon na ko ba ci kër ICP ba ko fa keroog la ko gëj a gis léegi takk der yi nag ci la ñu demee ci kër ICP ba ñuy wër nag fa la ñu fekk benn tànkam ba ca duus waa ji ñu continuer di wër ca kër ga ba wàqi suuf sa fekk fa niwu Moussa Ndiaye ba nga xam ne fa tàmbalee yàqu ay mbokkam xàmmee ko léegi nag ci la waa dëkk ba mer ba futtu dem fekk ji ICP ba Babacar Ndiaye ci këram di ko jam di ko dóor xaw tuuti konoon ñu ray ko sandarma ya ñoo ko sowee fa daw boole kook soox deret ja sottee ko ca yaram wa mu daw dugg ca biir oto sandarma ya ci la ñu ko yóbbee hôpital bu Kolda di ko faj policiers yi di ko garder ginnaaw buñ ko tegee loxo nag nangu ne moo ray Moussa Ndiaye waa ma ne faa leen di wax la ma leen daan wax rek nañ bañ a def peine de mort rek ku ray nit ñu ray la ci maa tey fekk defuñ ko Sénégal saa su nekk fa ngeen di dégg ku ray nit ci maa tey mbokk yi li moo fi ruusee woon ci ay xibaar Alfayda FM ma juróom-ñeent fukk yu toftal benn xibaar yi ma feggoo woon ci code sec kenn mi ci machine bi ñoo ngi leen di jaajëfal yéen ñu doon teewlu xibaar yi kàddu gi doon bàyyi ko si studio Aline Momorlo ci mobile Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye ñu ñaan rek yàlla mi borom jàmm ku mu mooy jàmm nga am jàmm yàlla yàlla may jàmm fu ñu toog di dégg jàmm di gis jàmm mbokk yi cant ak ngërëm ñeel na leen woy leen di ànd ak programme yu am solo yu Alfayda FM jërë ngeen jëf. xibaar yi ak Mariama Ba.